أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم murit yaa ngi ci DKS TV di maanaa Daaru Xudoos TV aboneel ñu ànd liggéeyal borom Touba. murit dëgg seeyal ci sab sang yow jagam bëgg nga sab sang xëy fab la naan xamal yow ni suukar bu seeyul ba jee xelam kenn nit kat du daj fab ko naan la ndox may fasoo kay la suukar fasoo la ndox may fasoo waxtu wi am ñu naan la suukar fasoo mel ni aw doj te saf te looli du am mukk seeyal ñu naan na ngay dëre niw doj di gew sab sëriñ ku sab sang naanul asal doo ko naan li tax nangu woo seeya tax sab sëriñ du nangoo jógit fab la moomit di naan ku seeyul dadiw doj te nit nag du dof ba jóg jàpp aw doj di yëngal di naan njëgam bëgg nga sab sang seeyal ba jee mu am la nga am ko nga naanit mu naan ku seeyul ba jeex tàkk sak caf ka des ku sak caf ka des tuuti doonee xanaan murit dëgg seeyal ba jee tàkk murit yaa ngi ci DKS TV di maanaa Daaru Xudoos TV aboneel ñu ànd liggéeyal borom Touba. ko saf mukk yow te seeyoo ba dim ndox mu yëngal la naan ku seeyul du saf waa ji seeyal te saf te saa soo safee sab sëriñ fab la naan murit bub sëriñ naanagul seeyagul bu seeyee sëriñ dal di koy jàpp naan te suukar bu seeyul ku naanet du saf dafay jàpp suukar su seeyul di naan balaatalu bee xëy di kenn murit yaa ngi ci DKS TV di maanaa Daaru Xudoos TV aboneel ñu ànd liggéeyal borom Touba. ba jee takk far ci biiram xelam kat du daj fab la naan. asalaamaaleykum mbokk mi seetaan vidéo bi ñu ngi sàkku ci yow nga abonné ci seen bi di DKS TV ngir mën a ànd ak ñun xéwal yi fi am aboneel ñu ànd liggéeyal borom Touba.